سماعة الشيخ محمد البشير ابن الشيخ عبد الخالق ابن الشيخ الخديم نحييكم ونزوركم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëriñ bi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesal sunu jaayante ci sunu yaakaar tey ëllëg Cheikhuna Ahmadul Xadim tey fab nuyoo bi di ko teg ci sa loxo Mbàkke nga tegoon na ko ci loxo ki nga xam ne tey moo yilif ku yaakaar Cheikhul Xadim muy Cheikh Muntaxal Bachir nu jóge fa léegi di ñaan sa borom mu yàggal ko fi lool Mbàkke te may ko wér te saa yu gestoo gis nu nu ngi ñëw nag ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na ñu amal yenn ci ay jataay njëkki ci fi nga xam ne moom mooy daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop dalal nu ñu jóge fa dem nemmeeku ji barab ba nga xam ne moom mooy complexe Cheikh Ahmadul Khadim ci sa mag ju baax ci Cheikh Mouhamadul Badawi jóge fa dem Cheikh Mouhamadul Muntaqa ginnaaw ba la ñu agsi fii di ci sant yàlla bu baax convention di Bawol nag ci njiitul sunu mbokkum taalibe sunu magum taalibe sëñ Pape Fall noo ngi ànd ak sunu sëriñ di sunu kilifa féetewoo li nga xam ne moom mooy selilu Touba muy sa jarbaat di Cheikh Mouhamadou Moutada moom sëriñ bu soobee ak soxna maam Fatim Cheikh Mouhamadul Moutada mu taxawaay ki taxawaay bu rafet moo ak i bokkam ak i xaritam ak i wëlëreem sant leen Mbàkke mooy waral jéego yi ci taxawaay bi ngeen taxaw sëñ Pape taxawaay bi ngeen taxaw convention bi te convention bi da amul jenn yitte judul rek gunge ñi nga xam ne ñuy sàkku xam-xam mboolem jéego bu mu seqi rek daf koo teg ci la sëñ Bàmba ne woon inni ujaahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadimal waxay minu shahidu loolu rek foofu rek fa la teg ak yëngoom képp koo xam ne mi ngi ci xam-xam képp koo xam ne wàllu fanu xam-xam la mu ci man mu jàppale la ko ci am na fi gone yu bari yoo xam ne sànq rek ndeysaan sëñ Youssou Diop mi ngi koy wax jox na leen ay bourse ñuy jàng te kenn yëgu ko ak ñi nga xam ne ngi leen di dimbali fu ñu nekk loolu lépp Mbàkke te du daanaka plus gën a anonymat te kenn du ko yëg ngir rek maanaam sagal yoon wi la sagal tamit li nga xamante ni mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi ci wàllu xam-xam rawatina gàttandu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bi mboolem kàngam yi mu boole tam lii lenn la rek ci membre convention du Bawol bi nga xam ne daanaka lee mu am ñaar fukki at ak ñaar ndax muy juddoo ci keppaar seen wajur Sëñ Saliou Mbàkke lim ci boole ñëpp ay kàngam lañ ku ci nekk fànn wa nga nekk boo ca mënul kenn mënulu ci loolu nag lépp rek mu bokk andi ñu liggéeyal ko Serigne Touba ci wàll wi ko gën a ñëw muy xam-xam kon Mbàkke ñu ngi tënk foofu kàddu yi xanaa rek jox sëñ Moustapha Sène moom mi nga xam ne mooy secrétaire général convention bi mu andi la cant yi ak ngërëm rek ci liggéey bi nga xam ne Mbàkke gunge nga ñu ci ay ñaan gunge ñu ci ay taxawaay ba ñu am ci ndam ndax fi mu ne lu toll ci téeméeri ñi nga xam ne élèves yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci wàllu bac ci région de Diourbel bi dafa lañ leen nga ñaan boo ko tawoon millions yu bare la jërëjëf Mbàkke ñu ngi lay ziar ba nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem man docteur Moustapha Sène la tudd di ingénieur ci ndox ak assainissement di liggéey ci projet yu bari fi mu toll nii ci état bi li ñu teewlew fii tey moo di dañu def activité yu bari au niveau de la convention universelle du Baol activité yooyu depuis 2021 lañ ko tàmbale parce que convention bi day yëngatu ci activité yu bari action yu bari di jël éducation di jël social ak yeneen activité économique yoo xam ne dañ ciy liggéey donc ci éducation bi nag ràññeeku nañ ci bu baax a baax loolu moo tax depuis 2021 dañu jël xale yi nga xam ne ci région Diourbel am nañu mention très bien am nañu mention bien ñu di leen sargal pour gën a soññ xale yu ndaw a ndaw yi ñu gën a góorgóorlu parce que dañu jàpp ne région Diourbel war nañu gën a am taxawaay ci éducation dina mën a permettre également ñu gën a am taxawaay ci réew mi lu jëm ci volet économique volet taxawu réew mi fu ñu ko soxlaa loolu moo tax boo xoolee 2021 ba tey ñu ngi célébrer plus de 1000 étudiants yi nga xam ne am nañu mention très bien ñu normalement on est à 1083 donc muy lu bëree bëri moo tax na nag bi ñu mujjee def événement bi passé ñu gis ne réussite totale la parce que kilifa yu bëree bëri déplacé wu nañ fi ñëw fa muy kilifa religieux yi muy kilifa administratif yi déplacé wu nañu gën a rehausser journée boobu mais bu ñu réussir journée boobu moo di am na ñaan yi nga xam ne jot nañ ko mu jóge ci yéen mu ñëw ci ñun loolu moo tax
ñu ne tey bi ñu defee bilan bi nga xam ne mooy séance bi édition bi passé il faut ñu def ay série de rencontres pour remercier ñi nga xam ne ñoo jàpp ñoo ñaan pour que li ñu weesu ñu mën ko réussir réussite bu am solo moo tax tey ci suba comme ni ko sëñ bi rappelé dem nañu gis Hizbut Tarqiyyah ñu jógee fa ñu dem gis une dem ci université bi gis liggéey bu am solo boo nga xam ne def nañ ko fa après bi ñu demee ñu dem gis si sëñ bu mag bi mu ñaanal ñu ne wala ñuy dellu Dakar il faut ñu ñëw également remercier la sant la gërëm la te di tàllal suñuy loxo nga xam ne lépp lu nga xam ne dinañ ko suum ñu mën ko mottale donc loolu mooy nekk suñuy kàddu te ñu lay tàllalaat encore suñuy loxo que lépp la nga xam ne gëm nga ne convention bi war na ci mën a jàpp ci liggéey yi ñuy def que soit ci ndox que soit ci énergie parce que am nañ jàngam yu bëri nga xam ne ñu ngi ci liggéey ñu ngi lay tàllal suñu loxo te di la wax ne lépp nga xam ne xalaat nga ne ñun war nañ ko mën a jàpp Mbàkke tàllal nañ la suñu loxo jërëjëf. jërëjëf docteur Moustapha Sène secrétaire général convention universelle du Baol kon ñu déglu rek ki nga xam ne moom mooy Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Mbousso bi nekk président cellule convention universelle du Baol bu Touba te nga xam ne yàlla dogal na événement bi ñu mujjee organiser wax dëgg yàlla lépp ñoom ñoo ko yoroon di ko ci ndokkeel bu baax a baax ci taxawaay yoo xam ne am na ko moom ñi nga xam ne ñoom la ko seqal rawatina waa Touba ñu ko ci jàppale ak mboolem membre convention bi. jërëjëf sëñ Cheikh Mbacké ñoo ngi jéggalu bu baax nag ci kàddu yu ñuy yëkkati ci kanamu sëñ Bass bi nga xam ne daanaka xam nañ ne daanaka mooy lépp yoon wi. ndax taxawaay yu mag yi nga xam ne moom lay taxawee ci kanamu sëñ bi ba tax na bari na coono yu waroon a àgg ci sëñ bi te moom moo tax ba àggul ci moom. jàpp naa ne tamit lépp lu ñuy liggéey ci yoonu murit xëy na tey dañ doon wax ci wàllu éducation bi ñu demee ci sëñ Ahmad Badawi waaye nag du dee sëñ Bass moom dañuy wax ne lépp luy yoon wi rek. lépp luy yoon wi moo xam jàng la moo xam lu ñuy liggéey la moo xam bépp coono buñ ciy def yàlla dogal na mooy jëwriñ ji ci sëñ bi teg ci suñu kanam. kooku jàpp naa ne lu waaye di def rek moom nga ci jàppale. te luñ ko ci jàppale doyul ndax moom yitteem yëpp ak jéemam ak mënam ci loolu la ko jeexal. xam nañ ne amul daanaka ko xam coono yi tegu ci kawam rek da ngay wax sax nan la ko mën a dékkoo. waaye nag yàlla dogal na liggéeyal Serigne Touba moom dañu xam ne moom mi lay liggéeyloo moom moo lay jox kattan ko koy defee. moo tax lu metti tamit waxtu wu nekk doo ko gis benn yoon mu saalit doo ko gis benn yoon mu doxee doxin woo xam ne da nga yëg ne coono yi yëg na ko moom. ku mel noonu nag wax dëgg dañ koy sagoo ñun ñëpp ñi nga bokkal Serigne Touba di la sagoo ñun taalibe yëpp di la sagoo képp koo xam ne liggéey ko ñor tamit mu di la sagoo loolu moo waral rek Serigne Pafal bi ñu jugee ci Serigne Mountakha mu ne faaw ñu jaar ci yow ndax yàlla dogal na sañu ñoo def dara te romb ci sa buntu yow te ñëw maanaam ci lu jëm si ci Touba lépp lu ñu fi def jàpp naa ne sa buntu la war a jaar. luñ cay góorgóorlu tamit yéen rek lañ koy defal mu ne woon nañ fi jaar sant leen ci turu convention bi yëpp nga xam ne tamit sax njaboot rek la ñoom ñëpp moom moo ci jiitu seen diggante kenn du ko wax ndax man xam naa ci. waaye ñëpp tamit njabootu Serigne Touba rek la di sax njaboot ci ñi fi nekk lépp loo leen soxla wala loo jàpp ne lu ñu war a féete wala ci liggéey suñ ko yëgee rek ñoom la ci war a taxaw dañ ko taxaw du soob yàlla. loolu moom mooy xëy na kàddu yi ndax sëñ Moustapha Sène leeral na lu bari ci wàllu sant gi waaye ñuy dellu di sant rek di la ñaanal suñu borom gën la taxaw bu baax gën la fee yàggal lool gën a yokk wér gi ci barke borom Touba di sant bu baax di dolli ngërëm tamit asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu sëriñ bi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax Mbàkke di leen ñaanal suñu borom gën leen kattanal yokk leen wér ba liggéey bu mag bi nga xam ne yéen a ngi ci ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom defal leen ci tawféex gu sax dàkk yàlla na ko yàlla def ñu ngi am mbégte lool tey mooy jataay bu njëkk bu ñu am ak yéen tey la ko yàlla door a dogal ñu ngi leen ci sant bu baax di ci sant sëñ Pape Fall daanaka li ëppoon ci wax ji waxoon nañ ko ba noppi ci xam naa barkeelu rek di wax ne convention bi yàlla dogal na man bi ma ci duggee yàggul lool daanaka ay ñetti semaine ñeent laa ci door a am
waaye mu doon loo xam ne bi ma ko yëgee rek daf ma kawe loolu ndax man mi Mbàkke laa jàngee fa laa defee lépp seen waajur wu tedd yi yàlla dogal na daana ma may lem maa ngi dëkk Mbàkke Xewar noonu rek ak sama baay danañ ànd di fa dem lu bëree bëri bëri moom geneen sant la goo xam ne yoral nañ leen ko lii sëñ Moustapha wax sëñ Mourtada waxaat ko tamit muy njëriñu convention bi tàmbalee ci xam-xam ponk bu am solo la boo xam ne ñu ngi ci dox ay jéego yu rëy ci njiital ak ndimbalul sëñ Bafal waaye nag mébétu convention bi gën naa yaatu loolu maanaam daanaka day dugg ci liggéey sëñ bi rek njàng mi moom mooy bunt bi nga xam ne ginnaaw ko ci jaar jëfee xam-xam yàlla mën la musal ci gàcce ëllëg loolu mooy bunt bi ñu tàmbalee waaye lu ñuy gën a yéene mooy lépp loo xam ne yitte gox bi la diggante Touba ak Mbacké région de Diourbel balaw àgg Sénégal ñu taxaw ci ñi ngi am ay mbébét yoo xam ne incha allah xëy na du ñàkk fii ak ay fan yi di ñëw ñu gën koo waxtaanee gën koo yaatal di ci ñaan di ci sàkku seeni ñaan bu baax a baax ba yàlla yombal ñu ko di sant sëñ Pape bu baax ngir jàngale mu rëy mi nga xam mi ngi koy jàngale ci kaw wane solo suñu war a jox xam-xam ak tamit solo suñu war a jox ab ànd nit ñi di ànd di jëfandoo suñu àndee di jëfandoo xëy na kenn yàlla mayut kenn mu dajale lépp waaye nag buñ déggoowee xol yi bokk fuñ jëm yàlla mën naa def lu ñuy jëm ñu mën ko matale jàmm loolu moom am njàngale mu rëy la bu mu ci teg ñetteel bi comme li suñu jàmbaar ji tëdd ji dem tàmbali woon maanaam da cee teg tànk muy lu baax moom bi ñu ko yëkkatee bu mu wàccaat di ñaan yàlla ngeen ñaanal ñu bu baax a baax ba nga xam ne loolu dinañ ci mën a teg tànk te yàlla defal ñu ci barke ba mu sax ba suñuy njaboot ëllëg di ko yore jaay si dul jot di ñaanal sëñ Pape it mu yàgg fi lool ak njaboot gi waaw ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la te moom sax suñ ko xoolee rek dañuy xeeb suñuy jéego waaw yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam defal mbooloo mi ànd bokk fuñ jëm te yàlla defal ñu ngërëmal sëñ bi ci li ñuy def ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax di ziar di njaboot ak sëñ bi lañ alalam lañ lépp loo xam ne yàlla dogal ngeen yaakaar ne mën nañ ci dara moom mbégte lañ ci ànd ak bu mag a mag bu wér a wér ñu ngi leen di sant bu baax Mbàkke jërëjëfati sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax Mbàkke di la ziyaare di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yow di la bëggee rek ci taxawaay bu réy bi nga xam ni moom nga taxawee ci yoon wi muy taxawaay bu mucc ayib macha allah muy taxawaay bu sëriñ Muntaxa gërëm muy taxawaay bu sëriñ Touba gërëm muy taxawaay boo xam ni képp kuy yeewoo ci réew mi gërëm na ko kon dañ lay ñaanal yàlla yokk saw fan yàggal sa taxawaay wéral say cër bàyyi la ak sam xel ba nga mën a àggale mébét yi ak yéene yi nga xam ni moom nga mébét ci yoon wi man nag wax ci sa kanam dana ma jafe ndax sa wéyjur bu baax wa di sëriñ Abdou Khadir bi ma amee fukki at ak ñaar di def entrée en sixième sama baay déedéet la bokk waa kër sëñ Modou Xaban la waaye man maa sopp sëñ Abdou Khadir ne ko yóbbu ma mu ñaanal ma def entrée en sixième boobu jafe na yàlla dogal ma jàll ñaari weer ma dellu siwaat ne ko damay dem gërëm ko ndax defal na ma loo xam ni mënul ma ko sama bopp keroog sëriñ bi dafa génn waaxu mu gaaw toog ci njoowaan gi wàcc ay weer yi ba mu agsi fii mu xool ma ne ma njaay ndax loola baax na ma ne ko alhamdulilah fekk bi may dugg ci buntu kër gi dama ne sama wéyjuru góor man kat dama bëgg a jébbalu ci sëriñ bi mun na ñun waa day leen ñu di ma ne ko man bàyyi ma rek mu ne ma nañ dem mu wax ko sëñ Abdou Khadir woo ma teg ma ni ci tànkam jël baaraamu sànq lañ bind sama bopp di bind ba am looloo waral lii ñu am tey ñu am ko delloowaat ko Serigne Touba ndax xam naa ne loolu du ma ci dara Serigne Touba ma liggéeyloo moo tax lépp lu ma man gisuma ko muy ndam muy raaye man gisuma ko man xam nga lu ma gis lépp Serigne Touba la lépp yéen a Mbàkke moo tax bi ñu tegee le grand prix du chef de l'État yàlla dogal bi ñu demee ba des ñett ma ñëw ci sëñ Moustapha ndax ci moom laa jokk bi ku tedd ki làqoo ma ñëw ci sa mag sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir ma wax ko keroog dafa am aal ubbi néeg dugg na ma ñëwal jublu penku keroog ñaan na ñaan yoo xam ni sëñ Abdou Khadir rek laa jàkkaarloo mu ne ma demal indi ndam ma dem indi ndam li indi ko Touba mu doon xéewal goo xam ne ñun ñëpp ñu bokk ko ci la ñu teewale Sénégal tamit ci àdduna bi bokk ci juróom fukk yi gën a xarañ ci àdduna bi 2021 tamit ñu teewal Sénégal ci Afrique Union africaine gagné raay bi indi ko
comme ni ma ko waxee sànq Serigne Mountakha dalal ñu mu doon sak ci yoonu murit ndax dañu doon wax ne fii diiwaan bi daanaka daal jànguñu te dañoo jàng alxuraan ba ne ar loolu moom suñu mbira beneen fànn ba nag dañu ci xawoon a xeeb moo tax lu ñu dem danoo indi raaya alxuraan di fu ñu dem tari ci àdduna bi indi ndam beneen wàll bi tamit gis nga yàlla sagal nañu ci ba am nañ ci ay raaya am nañ ci ay ndam kàngam yi toog fii yëpp dañoo jàng ba ne ar te teewul ñun fi ñuy ñëwee nit mooy ki gën a jeex ci Serigne Touba ak taalibi daal man laay ñëwee nit te moom la ñun ñëpp di ñëwee nit moo tax Serigne Pape Fall mii bi mu yëkkatee toolu xam-xam woonu ci dañ cee sawar lool ndax dañoo bëgg fu ñu liggéeyee bëgg ku ñu tette bëgg ku ñu joxoñ bëgg ku ñu gindi moom mu ñëw taxaw ne kaa leen ñu liggéey te lépp ñu boole ko sotti ko ci ndabul Serigne Touba moo tax loolu xaaruñ ci dara moo waral Serigne Bass ñu ñëw tey di la ko feddali bëgg na nga ñaanal ñu ñaanal Pape mi nga xam ne moo jiite kër gi ñaanal ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ba lépp luñ ci yéene lépp luñ ci mébét mu doon barke Serigne Touba nangu ko fii li ñu bëgg rek mooy suñu liggéey bi ñuy liggéey yal na ko Serigne Touba gërëm te boo ko gërëmee Serigne Touba gërëm ko waaw boo ko gërëmee Serigne Touba gërëm ko te xam naa ni da nga ko gërëm te Serigne Touba dana ko gërëm kon foofu lay wàcce kàddu yi rek ba ñu guddal di wax rek asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Assane Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu xam naa rek ci loolu la ñuy joxe kàddu gi Serigne Bassirou Niane ki turu sunu kilifa di kilifa sëñ Pape muy Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne wax dëgg yàlla ci keppaaram la sëñ Pape di so te toolu xam-xam way jël mu sëñ Cheikh Fatma def ci lu rëy moom tam bi yàlla dogalee mu toog di taayub sëñ Cheikh Mbacke bokk na ci li mu njël bànne ay liggéeyam muy taxaw jàngukaay boo xam ne ci juróomi téeméeri millions ak juróom-benn muy 506 millions muy lycée moderne def ko fee ca tokkoor ba wax dëgg yàlla ngir waajal ko ndawi dëkk bi ngir gàttandoo ko liggéey bi nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha def muy lépp sëñ Pape wax dëgg yàlla yebal sëriñ Bassirou Niane mi te mu mat ko sëkk nag mu teewaayam mboolem fu ñu dem ci suba ak léegi ñu ànd ko ak moom kon ñu jox ko rek mu yëkkati kàddu yi sant jëm yu jóge ci convention bi ci turu sëñ Abdourahmane ndax mooy président d'honneur bi jëm ci Cheikh Mouhamadoul Bachir. sëriñ bi ñoo ngi yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Abdourahmane moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma koo xam ne seen diggante jataay bi du nu may ñu leeral ko waaye ngay léppam mu nangu ko itam mu waxoon na nag nañ ànd ak suñ Pape Fall mi ak convention bi nga xam ne moom la jiite ci cant yi nga xam ne moom la ñuy def ci kilifa yi wax nañ ko léegi dem nañ Hizbut Tarqiyyah ñëw nañ ci complexe bi dem nañ ci sëriñ Mountakha bi ñu fa jógee lañ ñëw fii sëriñ bi nag wax ne suñ ñëwee nañ jotli rek ay kàddu yu gàtt yoo xam ne dafa jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Pape Fall jiite muy convention di Bawol kilifa yi wax nañ ko léegi ci jamonoy sëriñ Saliou Mbacké yal na suñu borom yokk ay leeram ci la sosoo woon moo ci ñaanoon itam ñaan goo xam ne ba léegi xam nañ ne ñaan googu mi ngi leen topp booba itam sëriñ Mbàkke soxna Lo mi nga xam ne moo doon wasilaam moo doon président d'honneur ba ndaje mu mag yaakaar naa mi njëkk a def ñu ngi ko defe woon Taïf président Abdoulaye Wade doon leen seet si le 5 juin 2004 la doon ndax dañoo def congrès le 29 ak le 30 mai lañ def congrès le 5 juin ñu teg ci juróomi fan ñu Abdoulaye Wade di ñëw Taïf di seet si convention di Bawol sëñ bi wax nag ne Pape Fall yàlla dafa dogal melo wam meloon ak ay magam yam jokk woon amul lenn lu mu ci wàññi lu ci nekk sax da ko yokk ndax waxut rek ne liggéeyal naa ku baax am naa ngërëmal ku baax kon li ma def doy na dafa jàpp ne jamono ju ne daa war a gën a fedd laxasaayam waxtu wu déggee jaajëf day jàpp ne
borom tool bi daa ñëw ci tool bi yoor fekk ko muy bay mu ne ko jaajëf jaajëf jooju nag du jaajëf yi wàccal waaye jaajëf yi gën a la góorgóorlu la loolu la ko jàppee muy koo xam ne itam nee na mi ngi la koy gën a dénk ci taxawaayam ndax amul lenn lu muy def loo xam ne muy biir ak biti du lu dul ne am na ci ndigalam lu mu ko sant moom lay def lu mu ko tere it moom lay bàyyi bi ñu jëm see ci yéen ñii nag yéen ñi nga xam ne wax naa ci tàmbali bi ne sëriñ bi du ngeen ñaar kenn ngeen ndax wax na ko ci jataay ba tàyyi nga wax ko ci ay jataay ba tàyyi ci seen diggante ni mu demee ba lu ci bari sax du neex a leeral ci mbooloo wante sawaroon na lool sax nag ci ñëwaat gi muy ñëwaat ci yéen ak ñëw gi muy ñëw ci sëriñ bi ndax Mbàkke sëñ bi dafa wax ne da ngeen a neex a wone ndax bariwaane nit koo xam ne da nga ko tudd nit koo ku mu xamut di ko wax di ko wax di ko wax di ko wax ba yàlla dogal ngeen ànd fa la nga ko doon wax ci moom mu gis lu suuf lu gën a suufe lam fa fekk loolu nag Mbàkke nun daluñu ci yéen loolu la woykat ba waxoon ne kaanat musaalatu rukbaani tuxbiruna an ahmad ibni falaahin atyabal xabari xatal taxaynaa bihi wallahi ma samiat uzni bi ahsani mimma qad raa basari kenn du tudd sëñ Bass fenn di ko wax nit di ko wax nit ba ànd ak moom ñëw fi yow lam doon wax nit que mu fekk fi yow lu gën a lu suufe loolu du am lu ko rek la ciy fekk kon nag nee na mi ngi lay gën a dénkaat Pape di la gën a dénkaat mbooloo mi di gën a sant bu baax itam ci taxawaay yi nga xam ne jamono ju ne da nga koy taxaw te mbokk yi wax nañ ko lépp di yoon wi bu yàggut rek matul fukki fan dégg nañ cant li nga xam ne ak ngërëm li nga xam ne moom la sëriñ bi wax muy kàddu yu yéeme kàddu yu kawe yoo xam ne sax man jàpp naa ne nit ñi ni ñu ko war a déggee wuñ ko nii wala ni ñu ko war a jàppe wuñ ko nii waaye loolu lépp rek nag sëñ bi wax na ko sëñ Tuubaa moom ku muy liggéeyloo ku ne dana la jox ay jumtukaay yu tax nga mën koo liggéeyal ndax du bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko mën a liggéey tamit taxut nga liggéeyal ko maanaam moom mooy namm ndax projet bi mu taxawal amul lenn luñ ciy sotti lu rut ne dafa fekk moom mu gërëm loola ndax dafa tànn ba noppi kon nag nee na Pape ngi nii mbooloo maa ngi nii ñaanal leen sëñ mu tax sëñ Saliou nag ñaanaloo na leen ñaan goo xam ne wóor na leen ba léegi ñaan googu moo leen topp waaye bëgg na jamono ju ne ngeen gën koy feddali ndax alli sëñ Tuubaa lañ boroomi darajaa ci ne ak boroomi xam-xam yoo xam ne fu ñu dem ci àdduna si ñu soxla leen waaye la ñu xam ak la ñu man lépp gisuñu ko sëñ bi rekk la ñu gis ndax jàpp nañ ne lu ñu man te wax nañ ko lu ñu man wala lu ñu xam bañ di leen ko yéeme rek sëriñ bee kon nag ñoom seen lépp ci sëriñ bi rek lañ ko bëgg a lañ ko bëgg a delloo kon nag sëriñ bi sëñ Abdou nee na daal sant na bu Pape bu baax gërëm na ko bu baax itam nee na mi ngi la koy delloo dénk di xam ne daal di la xamal ne daal moom réeroowut ak moom ci benn yoon amul lenn lu muy def daal loo xam ne du def caa jot ndigalam ba noppi loolu nag nee na su fekkee ne dafa jokk ci moom te mel noonu jaadu na mu seede ko ci seen kanam ngir ngeen xam ne seeni jumtukaay lañ lépp lu ngeen bëgg a deflu te ñu man ko su ngeen leen ko santee dinañ ko def ni ngeen ko bëgg kàddu yi sëñ Abdou waxoon ne naa ko wax sax moo gën a jot moo gën a rafet waaye gàtt àlloo gi moo tax ni mu na ko waxee woon wala ni mu na ko say woon mënuñu ko defee noonu kon sëriñ bi sëñ Abdou nee na sant na bu baax gërëm na bu baax. bismillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim sëriñ Cheikh jërëjëf dafa demee ne wax ji moom kàddu yi jib matal na lépp waaye nag wax lu baax moom ak sàkku ak ñaan ci kanam Cheikh Bass Abdou Khadre da yokki rek moo tax danañ jël kàddu gi li ñu wax rek mooy ñu ngi sant magam bi tëdd ji sëriñam bi sëriñ Mountakha Bachir ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér li ngeen wax ci moom rek sëñ Bachiru képp ku bëgg lu baax képp ku bëgg lu yiw
képp ku bëgg Xaadim Rasuul bëgg na ci yow say kàddu bu jógee macha allah macha allah macha allah bu noppee rek ñëpp dañuy lum waaw bu dee aw ay la fay na bu dee lu ñuy mataleel ay nit day mat sëkk te loolu dal gi mu àndal ba dara mun laa perturber loolu tam duñu bett ndaxte ni ko professeur waxee léegi rek waajur tëdd si Abdou Khadra moo bind ci boppam bi moo waxoon ak moom tam balaa muy dem ca examen bi mu doon defi mu mel na ñu itam ba mu naan ñu am ngeen ngërëmul Sëriñ Touba bi nga si Abdou Khadra di wax booba yàgg na waaye tërul yàlla def na sax benn doom bu góor bi ma may bañ ko waree tudd fu ne xalaat naa ne mu lañ ko tudde waaye ban demee ba egg ci war ko tudd ba ne ma ku nga tudd laa ne Sëriñ Abdou Khadra ci laa dara fàttali ko sax ginnaaw bi ne loolu mu ñu ñaanal ci am nga ngëm Sëriñ Tuubaa ci foofu sa làgg na doo fàttali ko waate loola ñi nga xam ne bi itam nag dañoo ànd ak ñoom nii man dama yéem ñu mel na ñoom dañoo bariwut ndaxte dama dégg ñu naan boroom xam-xam yi nañu moytu boroom àllu yu gàtt yi kon ñoom bu dee ba am ca egg ci njobatal ñu wax doctorat wala butiku yaakaaruñu kenn ci seen bi lu jëriñu seen mbiri bopp waaye ñu jóg nangu koo ci waxal leen sa nga wax ci ni sax mën na yaa ko moom ndax kàddu goo xaw a dëgër ndax bëgguñu dox mu ñu bar waaye ñoom ñëpp dañuy comprendre rek xam ne dañoo bëgg lu baax ànd ko ak ñun moo tax ñoom ñëpp mënuñu ci fay kenn waaye ñoom ñëpp itam benn leen amee par benn leen amee boo xam ne bii lépp ci buntu Sëñ Tuubaa la amuñ ci lu ñu woote dajale ko ba tax ñoo xamante ci kenn moom daal ñi fi nekk ñëpp nag mënuñu def lu dul sant leen Mbàkke waaye suñu taw bi itam li muy góorgóorlu lépp rek mooy doomu aadama yi nu ñu gën a gëme na li ñu war a jëf jariñoo ba jëm ci kanam mi ngi ci ñoom suñu borom fàttewu leen te loolu tam mu ngi ko dikkale ba mu nekk université américaine bu ñuy wax UP ci fële ci Paris ña fay jànge ñëpp sans nationalité la ñu waaye ñëpp am nañu sa avion sax mën a gis si weekend pour ñu ñibbi ndaxte biir Europe lañu nekk ndax université dafa xawoon na kii mais ban fa demee ñun day bay añandoog moom ak ku muy jàngandool ak yaayam def ne moom day bu xamul woon amisaar xamul nu àddinaam di mujje te dafa bari la ba nga xam ne bi yéeme na waaye amuñu lu ko def seen bopp dara ba tax na lu ndaw rek ñu defe ne seen àddina yàqu na ba ñu dugg sax ci dund noona nga xam ne daan si c'est pas amisaar je ne sais pas comment mon avenir ay devenir am soxna soo xam ne si le dafa naa ne mat nañ ñaar fukki at wala lu mat noonu mosu wax ki doxatul ak doomam ki la luy woon kër gi kooku itam bi ñu ñëwee mu ne ami moo tax muy waxaat ak doomam ay at ngi ni xamul lu ñu waxante te ñoom waaye li muy nekk nag xal di fa jàng waxtaanam moom tax na mu jubale soxna soosu ak njabootam googu convention dem Mbàkke dañu taxawal ko dañ ko far di rek waxaat lenn rek la dañoo ñëw Touba gis suñ xel dem ci ne ñun de am nañ xéewal gu mag xéewal gi mooy ne yàlla dafa dogal Abdoulaye Wade nekk président de la République du Sénégal loola far nekk nag teraanga ju ko suñ borom defal Serigne Touba mu ne moom daal Touba lay jubal fa lay njëkkee ñëw sukk ci suuf nuyu sëriñ bi ne ko damay sàkku si ak ñaan ak di déglu ndigal ngir liggéey man sama xel dem ci ne lii de moo wax yàlla sag la boo xam ne bi li wër ñu ko ñàkkati ba nga xam ne kon jaadu woon na ñu xool nu ñuy def ba duñu ko ñàkk sama xel dem ñu nekk mbooloo moo xam ne dana tax bu keneen ñëwee merut noonu ndax bu taalibe dana ko mel ngir soxla ñu wala mu mel ko ngir ragal ñu wala mu mel ko ngir rus ñu waaye moom ñàkk lii moom wurtu ma ci nekk ci loolu la loolu juddoo njàng mi itam liñ ci sawar lépp nii lenn képp a ko waral dëkk bi dañ ne mooy deuxième ville ci Sénégal économie moo ci jël deuxième économie nag fu am ñëpp dañ fa ñëw
te seetlu naa ne man bari na béréb yu fi nekk yoo xam ne yi lay ñi dëkk ci dëkk bi leen fi andi mooy xaalis muy liggéey bu dox waaye nag ay étranger la ñuy jëli ñu bokk ñoo xam ne ñi duñu ay sénégalais wala ñoo xam ne ay sénégalais lañu waaye nag bokkuñu ci gox bi dénk leen ay liggéey yooyu ñu leen dénk nag ma gis ne bu yàggee dana mel ne économie bi ci loxo ñooñu rekk lay nekk may na kon jaadu na tey jile ñu taxawu xale yi gën leen a miinal ne fii ngeen bokk dëgërloo leen fi xirtal leen ci xam-xam boo xam ne bu ëllëgee dëkk bi économie fa mu jëm ñoom dañ bokk ci ñi ko mën a téye loolu moo ñu xirtal njàng mi waaye ñun li ñuy xemmeem te loolu tam sax bëgg rek ànd ak jamono la ba pare ba nit ñi fekk si ñu mën leen a dugal suñu biir defar leen waaye ñun nag suñ njëriñul tey ak ëllëg moom xam nañ fi ñu ko yaakaar te xam nañ ne fa la nekk te foofu nag Mbàkke fu laay daaneele di la waxaat nag ne Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax taxaw yi man yaakaar naa ne ñoom li ñuy wax nii li ñu njort la ak li nga xam ne lii moom di rek ko mën a waral la waaye man xam naa taxaw yi nga xam ne bi de yaa ngi ma koy taxaw guddi ak bëccëg ci ak ñaan ci ak digal ci ak lépp ma lay sant bu baax Mbàkke den sant ñoom it nag ni ànd ak man. kon kàddu yu rafet na am na solo lool kon ñu ngi santaat yàlla bu baax di santaat sëriñ Abdou Khadir Mbacke ci joxoñ boobu sëriñ Cheikh Amadou Mbacke ndax yoon woowu ngay wax dëgg yàlla ñun ñi bokk na ci sëriñ Abdou Rahmane woowoon ñu ànd ak moom ba ñu demee itam tabax bi mu ko woon tabax boobu sëriñ Cheikh Mbacke moo ko tabaxal sëriñ Abdou Khadir muy taxawaay ba mu solo Mbacke boobu yëpp Mbacke yàlla na ko suñu borom wàcc ci seen kaw barke Cheikhul Khadim kon ñun ñëpp rek nu bokk déglu sëriñ Bassirou Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne mooy kaddu sëriñ Touba Cheikh Mountakha Bachir. mbooloo mi sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. doon jotliwaat ab nuyoo bu baax cant ak ay ngërëm di ko tekki loxol sëriñ Pape Fall ak mboolem ku nekk ci convention di Bawol bi yépp bàyyiwuma kenn ni ko sëriñ Bassirou ñaan waxee ci turu sëriñ Abdou Rahmane daanaka mënoon naa mottali kàddu yépp ndax li mu wax mën na maa yóbbaale kon nag sëriñ Bassirou ni ngi lay yóbbante ay nuyoo ak ay cant jëme ko ci sëriñ Abdou Rahmane di ko ñaanal bu baax fi mu toll rek kàttan ak wér ba mu mën a mottali mboolem sumb yi nga xam ne way juróom wu tedd wa bàyyi woon na ko fi te liggéey bii bokk ci muy wàllum njàng mi ndax ni ko sëñ Pape Fall waxee léegi dafay mel na ñu bari dañuy jàpp ne région bi li ci ëpp jànguñu woon français dafa mel na ñi ci rëcc daanaka ci école Serigne Cheikh Mbacke rek lañ génnee te li ma ci gën a yéem te loolu bokk na ci kéemaan yi Serigne Cheikh Mbacke ndax moom dafa jiitu woon jamonoom ndax njàng mi daf ko boole ak éducation moo tax ku génn ci école Serigne Cheikh Mbacke sa xam-xam day mat sa jikko mat sa xam àdduna itam mat kon bu yàlla defee yéen waa convention di Bawol yépp ci jamonoy Serigne Saliou Mbacke maa ngi fàttaliku ngan gi Bassirou doon wax léegi ca bi ngeen doon gane si Serigne Mbacke Soxna Lo mu doonoon ngan gu rëy goo xam ne ba fi mu ne nii kenn du ko fàtte képp ku dégg turu convention di Bawol sa xel dem ca ngan googee kon nag yéen ñi ci bokk ñi wax ak ñu waxul ñépp ñu ngi leen di dollee soññaat bu baax ndax kat lii ab liggéey la ci liggéeyi Serigne Touba yi te ba ngeen koy tàmbali booba yoon wi melagul nii kon nag fi mu toll itam fu mu toll kenn waru leen a jiitu kon nag ngeen gën a yokkaat taxawaay yi bu baax te xam ne ab fàgguteef la ci biir liggéey bi te sëñ Pape Fall mi nekk ci seen kanam képp ku mu nekk ci kanamam dalay soññ ci ak taalube
ñun ñi bokk ci sëriñ bi sax ñu di ñu tudd di tudd sëriñ bi bu ñu gisee sëñ Pape Fall dañuy dolliwaat Pastef ndax waxam jëpp mooy lu jëm ci sëriñ Touba lu gën a yëkkati yoon wi lu mbir rëy rëy ndamul sëriñ Touba rek la ca Pape Fall di xool am ca nag ay xalaat yu xóot yu xóotu xóot loolu moom mën naa ko seere kon nag ñu ngi koy ñaanal di leen ñaanal yéen ñëpp sëriñ Moutala Mbacke mii nu ngi koy nuyu bu baax di ko santam te di ko soñ ki taxawaay bi mu ci am mu gën cee góorgóorlu bu baax ànd ko ak ñoom sëriñ Moussa Mbaye itam yaakaar naa sunu diggante xam nga ko ndax ginnaaw gi taalibe bi jàlle dama jaxasoo ak moom bu yàgg na lool ëpp na fanweeri at loolu nag koo gis na ci sunu dund te melokaan wa ñu xamoon ci sëñ Moussa Mbaye booba loolu la ñu xam ci moom ba nëgë ni ñuy gërëm tamit sa doom bu baax soxna Ami Sarr Fall di ko ñaanal moom itam ndax nit bu nekkee ci mbir ba ak dundam sax ca mu fexe ba ak njabootam ne ca loolu dafay wane ne Serigne Touba nangu na sab liggéey te loolu ku xam sa wayjur xamoon naa ko ba may gone bu yàgg sëñ Mbacke Fadiama waaye sama sa ñaari maam yi muy sëñ Ibra Sarr Njaañ ak sëñ ab Jaw Mat Jaw Faxa li ñu doon ci yoon wi ñëpp xam nañu ko kon nag cër boo am ci biir yoon wi nag day mel ne ak pay la rek kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax te fas yéene ànd ak yéen liggéey bi incha allahu rabbi fuñ ci toll rek luñ ci yittewoo rek daa ngi leen ko wax incha allah jërë ngeen jëf. ala man bi qad jaana min munzilan salaatun